Bonjour, comment ça va et comment va la santé? salaamaaleykum mbokku auditeur u Jafala International mbégte ak bànneex laay am à chaque fois teew fii présenté leen seen émission bu mag bii di Kër Docteur ci Jafala International comme niñ koy defee à chaque fois rek dalal benn kàngam bu xam-xam màcc jëm ci wàllu wér-gu-yaram tey nag ñu daal di dalal Ndiémbou Ly nekk sage-femme d'état hôpital poste de santé bu Saara Ndiougaré Ndiémbou nuyu naa la bu baax. ay fay bu baax a baax di la jaajëfal ci invitation bi nga ma invité di nuyu waa Jafala FM yëpp Jafala International mais nuyoo bi maa ngi koy tàmbalee ci sama médecin chef de district moom mi nga xamante ne moom moo ñu oyofalal lépp loo xamante ne nii rek mën nañ koo di ci suñu liggéey di nuyu sama coordinatrice SR moom mi nga xam ne tey jii moom moo tax jour kii bi am tey jii ba boole ñu mën a kii di nuyu waa Kaolack yëpp ak auditeurs yi auditrices yëpp nag. d'accord merci beaucoup Ndiémbou encore ci disponibilité bi di nuyu comme ni nga ko waxee léegi rek code yum parce que moo ñu yombalal liggéey bi à chaque fois day jàpp bu baax ci invité yi comme niñ koy defee à chaque fois rek daal di waxtaanee benn thème tey nag ñu war a waxtaanee planification familiale inconvénients yi ci nekk ak avantages yi ci nekk dama lay bàyyi rek nga wax ma lan mooy planification familiale d'abord. Merci Fatou parce que planification familiale dafa nekk sujet bu am solo tey boo ñu woowee pour ñu waxtaan ci dañ ciy sawar planification familiale dafa nekk benn jumtukaay bu indi ci àdduna wërngal këpp pour soriwantal njur pour ngir mu xeex ndeete yaay ak doom donc planification familiale soo ko déggee dafa am lu mu ëmb mooy que ni nekkul ni benn nekkul ñaar ay xeetu méthode la yoo xamante ne jigéen mën na ko utiliser ngir sori wanteel njur yi mais aussi pour xeex ndeete yaay ak doom loolu moo tax planification tey ñu andi ko fi. d'accord comme ni nga ko waxee rek planification day sori njur waaye xeex ndeete yaay ak doom yan mooy différentes méthodes yi nga xam ne am na ci planification familiale. fii ci Sénégal nag méthodes yi ñu am yi dañ koy tàngam ci ñi nga xamante ne am na méthodes yoo xam ne damay commencer fi gën a sori di wàcc fi gën a jege. dafa am méthodes yoo xam ne dañoo wax ni ce sont les méthodes irréversibles méthodes yi nga suñ koy wax ci olof mooy méthodes yi nga xam ne boo ko defee amatul changer mënatoo ci revenir. d'accord mooy li ñuy wax vasectomie loolu ci góor lañ koy def te dañ ngi maanaam fii ferñeent bi di génnee fa la ñuy fas wala ligature des trompes si jigéen gi mooy ñu fas ñaari fi nga xam ne nen ñi foofu lay defaroo te loolu pour ñu def ko il faut mu am bloc c'est au niveau hôpital am na méthode yi nga xam ne c'est à longue durée d'action mooy yi nga xam ne boo ko defee mun na dem ak yow ak ay at mooy appareil bi ñuy def ci butitu njurukaay wala brin yi am na buy def juróomi at ñaari wala benn bi buy def ñetti at c'est buy def juróomi at bi nag c'est selon le poids am na yoo xam ne boo ko defee ci diir bu gàtt la mooy maanaam piqûre bi comprimé bi ak ñu ko teeti sax comprimé yi ñaari façon la piqûre bi ñaari façon la yooyu ci diir bu gàtt la na boo ko defee day nécessiter ay rendez-vous yoo xam ne da ngay ñëwaat am na méthode yoo xamante ne nii li ñuy wax contraception d'urgence boobu pilule du lendemain mooy peru jàmp bi nga xam ni dangaa sëy bu la bett wala sëy boo njott ni boo am nga di nga ci jëlee ëmb nga naan ko ci juróomi fan yu topp sëy bi donc mais boobu dañ ko boole ci xeetu planning yi mais du xeetu planning parce que boo bëggee def planning boo naanee ba pare da ngeen dem defi planning am na méthode yoo xam ne ce sont les méthodes naturelles mooy par exemple bu ñuy wax préservatif mooy condom yi kawas yi am na bu góor am na bu jigéen am na lu ñuy wax les méthodes naturelles même jour mooy collier bi am na méthode jour fixe am na lu ñuy wax maman mooy allaitement kii méthode de l'allaitement maternel et de l'aménorrhée am na méthode température yooyu yëpp ay méthode la donc yooyu daal lañ mënoon a tënk ci yi nga xamante ne nii moom la ñuy def fii ci au niveau Sénégal moo disponible. d'accord méthode yi bëri na comme ni ma déggee ni nga ko waxee yan méthode mooy yi nga xamante ni moom la ñuy gën di faral di def. donc méthode yi ñuy gën a faral di def fii au niveau suñu structure yi mooy méthode mooy appareil bi mooy brin bi piqûre bi ak comprimé yi moom la ñu ak préservatif yi yooyu la ñu gën a utiliser waaw. est-ce que nekk na nit ki bu ñëwee bëgg def planification familiale dañ koy saytu ba pare xool ban méthode la yaramam àttan wala la yaramam mën a jël
mu jël ko wala médecin wala nit ki moom mooy tànn méthode bi nga xamante ni moom la war a def. xam nga bu ñuy wax planification familiale dafa am lu jiitu y a des préalables. maanaam nit balaa ngay dugg ci néeg da ngay fëgg. donc planning balaa nit di ko def da nga ko am loo seet y a un préalable boobu mooy lan da ngay def counseling. counseling boobu noonu dafa am ay maanaam xeetu laaj la rek. parce que nit ki looy def lu ne dañoo war a xool sa yaram saytu. parce que li ngay dugg ci yaram nit ki di nga xool ndax nekkul ni ñëpp. ñoo mën a ànd ak ku nekk ak sa yaram bi mu tàmm. donc counseling boobu noonu di nga ko wax li nga ko expliquer lan mooy planning di nga ko expliquer lan moo tax a jóg planning. di nga ko expliquer méthode yi am. léegi nag moom en fonction moom li muy def li muy kii dina wax ne la man bii laa bëgg. parce que boo ko tegalee dafay mel ni marché ba rek. da ngay teg na ko bii ak bii ak bii ak bii moo am. léegi c'est un choix libre et éclairé. ñun amuñu droit wax ni kii jëlal bii. sauf que buñ gisee ni moom ba mu ak yaramam buñ ko xoolee saytu yaramam. gis nañ ni am na gàllankoor ñu wax ko ni ko jëlal bi mais su dul loolu c'est un choix libre et éclairé. mais balaa choix libre éclairé boobu dafa am examen. bu ñuy def boo ñëwee dinañ saytu sa yaram. xool jël say constante def examiner xool yaram bi ba ci xool butitu njurukaay bi lépp duñ bàyyi dara. léegi nag su la ñuy soog a mën a xam nag éligible nga wala déet parce que y a des critères d'éligibilité. d'accord comme ni nga ko waxee rek léegi dañ leeral yi bu baax a baax ndax ci biir planification familiale boobu noonu am na ay effets secondaires yi nga xamante ni mën na ci découlé wu. waa garab boo gis nag yaram boo gis am na nu muy tontoo garab. parce que paracétamol bii ngay jënd nga gis heure bu sa bopp métti nga dem sax doo xaar sa médecin wax la ko nga dem jënd paracétamol. am na nu muy def ci yaram am na ñoom bu ñu ko naanee tey ordonnance fukki junni fekk leen ci. donc garab boo dugal ci yaram rek parce que yaram dafa am ay soldats. soldats yooyu dañuy réagir parce que nit loo ko dugalul xamu ko il faut loolu yaram bi soldats yi jug taxaw. mooy effet secondaire yi mooy tontu bi yaram bi di tontu. tontu yi nag mun na nekk tontu bu positif comme mun na nekk tontu bu négatif. tontu bu positif bi mooy dañ ne la effet secondaire yi mooy ce sont des effets secondaires mineurs. mooy mun na la surpoids mun na la may yaram. planning boo ko defee mun na la may yaram comme mun na la ñàkk may yaram. comme mun na la bàyyi ni mu la fekkee. mun na def ngay xel bi di tey. ngay miir am ay nausées mel ni kuy jafte. mais loolu pour quelques jours la rek dafay disparaître. mun na def règle bi nag ñàkk normal. mun nga koo xam ni doon gis ñeenti fan. mun na dem bu juróom-ñaari fan. wala mu romb ko am na ñoo xamante ne ni buñ defee da leen di tëj du ñu gis. am na ñoo xamante ne nag da leen di déranger day ñëw tey ñaari fan ñetti mu arrêté ñetteelu fan bi mu ñëwaat toogaat une semaine mu arrêté defaat noonu. yooyu yëpp day am donc yooyu yëpp day am parfois nga def ko nga sentir ni daal yow sa bopp bi dafay métti de trop. donc ce sont des effets secondaires yoo xam ne ñu ngi fi loolu da nga koy wax nit ki pour que bu demee bu ko gisee mu bañ a jaaxal parce que nit lu mu ko musul lu mu xam amul woon ci yaramam. su ñëwee rek un bon jour mu ne paf dal ci kawam. il faut mu tiit mais su fekkee ne préparé nañ ko à l'avance. donc su demee dina xam ne man kat lii waxoon nañ ma ko. comme ni nga koy waxee rek am na ñoo xamante ni au lieu que seen règle yi di ñëw day stopper seen règle dootuñ gisati règle parfois da ngay dégg ñu naan nit de bu fekkee ne ay règle am génnut ça veut dire que dañuy bloquer ci biir bi ba def benn boule. loolu c'est avéré wala quelque chose boo xam ne nit ki moo koy imaginer. non loolu moom ce sont des kii c'est ay nit ki moo koy imaginer rek. parce que amul fii moom on est 14 millions d'habitants on est 14 millions de médecins. parce que ku nekk ak sa xel ngay demee. te jotaay yi foo toog am na ko la gën a xam. yaa ma gën a xam waxtaaneekaay yi. mais biir dama la bëgg wax ne la tàng na tàng boo xam ne. lu fa bokkul du fa taxaw. doom moo gën a sacré ci yaate ci yaay la ci nit ki la bokk. te juróom àpp bi bu jotee day génn. ëmb bu tuuroo ci biir bi. ala kuli xaal day génn bu génn doo am jàmm. dëgg la donc soo déggee ni nit mu def planning gisul règle. c'est parce que règle amu fa. parce que dafa am ay mécanismes yu planning di def ci yaramu doomu aadama bi. il y a 3 mécanismes d'action. mooy épaississement de la graisse cervicale blocage de l'ovulation. nit empêche la nidation. donc su fekkee ne y a blocage de l'ovulation boobu noonu. ovulation bu amul nen amu fa règle mënu faa am. ndax nen mooy ñëw bu ñëwee xaar spermatozoïde gisul spermatozoïde mu daal di toj nekk règle. su fekkee gis na spermatozoïde mu daal di transformer ñëw nekk corps jaune nekk doom. donc su loolu amul règle mënu faa am. loolu dong la mécanisme boobu kese la. d'accord mu nekk lu leer naññi j'espère que ñi ñuy déglu instant bii nii ñu ngi bàyyi xel bu baax ci li nga xamante ni sage-femme d'état bi mu ngi koy expliquer ndax am na importance capitale ndax mbirum planification familiale moom chaque jour nga dégg ci lu ne man rek tey ji bala ma def ci émission
façon question bu nekk laaj nañ ma ko te bëgg nañ aussi ñu leeral leen ko yan complication ngeen di traversé ci biir planification familiale boobu. bon planification familiale moom mënuñu wax planification wax complication ce sont des effets yi xëy na day jëne nit ki rek ba mu ñëw mu tuddee ko moom complication parce que da lay wax ne la ba ma ko defee ba léegi wéruma parce que moo tax ñu ne la c'est un choix libre et éclairé parce que nit ki lu mu deful te dalul xelam du ko téye leneen lu ko ci fekk lu ndaw même bu fekkee ne du amul en rapport sax ak moom la koy jiiñ moo tax il faut que ñuy joxe la bonne information surtout il faut ñu joxe une information claire et nette parce que nit ki su amul lu ko leer naññ du ko def parfois nit mi ngi def rejet méthode c'est parce que amul information bi mu soxla nit mi ngi bañ a def planning parce que amul information bu leer li lekk ci xelam dafa lëndëm donc il faut ñu donner la bonne information ce sont pas des conséquences parce que soo déggee ci méthode planification familiale yëpp y a pas de conséquences y a que des limites et des effets secondaires et des avantages donc li nga mun mooy que ni nit ki nag bu ko defee bu fekkee ne la muy def sonal na ko am na droit ñëw te yow mi koy faj sax nag nit boo gisee mu sonal ko nga jéem ci ay pexe sottiwul nga dindil ko mu changer parce que bëri na ay méthode budul bii rek di beneen planification familiale comme ni ma ko waxee léegi ci ginnaaw rek nekk na loo xamante ni tàmm nañ ko wala tàmmuñ ko léegi sax la xaw a tane parce que mag yi dañuy wax ne xale bu tollee ci njur dafa war a jur mu nekk ay préjugés yoo xamante ni mu ngi ci biir dëkk bi am na ñoo xam ne ñu bari nanguwuñ ko est-ce que parfois day am benn patient boo xamante ni dina ko bëgg a def mais day am réticence famem wala jëkkëram wala ku jege lool ci moom. waa xam nga planning ba muy soog a ñëw Sénégal donc on avait jabar yi dañ leen daan demander à ce que ñu am seen avalu mari consentement mari parce que dañ doon xaar jëkkër ji ne waa ñu mun koo def ñuy dem di dem ba gis ni loolu dafay indi ay gàllankoor parce que am na koo xam ne mënul xaar parce que ki nga xamante ne nii dafa am risque accru mu jëlaat beneen grossesse kooku mënoo xaar jëkkëram di la wax waaw parce que parfois mari dañuy xaw a réticent tuuti donc léegi ndaw si boppam bu ñëwee taxaw ne dama bëgg nga defal ma dañ koy defal ñun que réticence famille bi loolu ça nous importe parce que ñun loolu suñu yoon nekk ñun xam nga lan moo ñu intéressé wér-gu-yaramu doomu aadama bi ki ñuy jëflanteel parce que moom moo xam la muy dund moom moo xam la muy yëg ci yaram moom moo xam yan conséquences lay am bu ëmbee wala bu ëmb yu ñëwee parce que on a vu que ni lépp rek ci rumeur la parce que planning terewul kenn mu ëmb planning terewul kenn mu am doom parce que boo ko tegee boo ko xoolee ci réalité rek am nga souche yu bari parce que di nga teg catégorie boo xam ne ñu ngi dund ba ni ñuy deewee mosuñoo am ëmb bu yàgg am na ñoo xamante ni planning bi ñu lañ leen fajee bañ jël ci grossesse am na ñoo xamante ne def nañ planning tardé benn fanu rendez-vous jël ci ëmb am na ñoo xam ne def nañ planning xëy na gis ci ay gàllankoor balaa ñuy gis ëmbaat il faut ñu xaw am tuuti durée loolu yëpp ab kon lépp mënuñ koo tënk ci ne planning mooy andi problème yàlla nag ki mu bind ci jëwam bii ne allah kulli xaal lii moo lay dal doomu ànd ba mënu ci dara gis nga planification bi ñu lay wax nii nit a ko defar te nit li mu defar c'est pas fiable à 100%. dëgg la am na benn marge tuuti bu ñuy bàyyi boo xamante ne parce que nit matut moo tax planning bi nit bu ko defaree la nit matadi ak la xalaatam la muy matadi boo ko boolee moo tax planning mënul fiable à 100%. d'accord loolu la leer na naññi planning mënut a fiable à 100% loolu mooy ñëw sax ci sama beneen question bi mooy ndax planification familiale sûr na à 100% ndax nit mën na def planning na pare jëlee ci ëmb. nit mën na def loolu sa ko loolu lañ tuddee échec. si en matière de planification familiale nit def planning ngeen ëmb c'est échec c'est un échec. D'accord. parce que y a des comme sànq ni ma ko waxee y a des préalables nit su ñëwee def ci planning par exemple mu jël méthode hormonale mooy piqûre bi mooy comprimé bi mooy brin bi ce sont des méthodes hormonales parce que ay hormones lañ ko defaree. dëgg la nit ki su ko jëlee def ko am na benn temps bu mu war a toog waru ko sëy parce que bu ko defee 7 jours après lay soog dafa war a am abstinence. d'accord parce que méthode hormonale la pour nga am de seuil de protection bi il faut 7 jours. d'accord si biir 7 jours yooyu noonu dañ lay wax ne la boo sëyee nga utiliser préservatif ou bien nga utiliser contraception d'urgence léegi nag si biir 7 jours yooyu boo sëyee utiliser woo loolu mën nga jël ëmb. d'accord mooy waral nga wax ni damaa def planning ba pare damaa ëmb. c'est parce que lañ la conseillé ñu la jox respecté woo ko. effet yi commencé wut a dugg ci yaram bi. effet bi parce que
muy brin bi suñ ko dugalee hormone bi ci brin bi la nekk chaque jour yaram bi mooy coppati li mu soxla piqûre bi buñ ko piqûree chaque jour yaram bi mooy coppati li mu soxla ba 7 jours du mat comprimé bi su ni nga ko dosé il faut que 7 jours nga am seuil de protection seuil maximum de protection. D'accord. ok d'accord mu nekk lu leer naññi trop sax docteur ma bëggoon a xam tamit ndax li ñuy dégg parfois que ne brin bi day disparaître loolu c'est avéré ou pas. brin bi fu muy disparaître brin bi amul tànk amul loxo amul bët amul gémmiñ amul dara fu muy dem demul fenn brin bi insertion bi buñ koy defar ci suufu der bi rek lañ koy def parce que brin bi yow boo amee seetlu sax ku ko def bu la rombee bu la wanee loxoom nga gis ko parce que day taxaw ci suufu der bi lañ koy def léegi nag bu fekkee ni insertion bi dafa profonde au lieu nga teg ko ci suufu der bi nga teg ko ci peut-être suufu yàpp bi su fekkee ni kooku appareil bi comme ni ñuy wax ay planning bi da koo jig dafa am yaram xam nga jigéen ñi moom bu la jigee rek nga ne dafa am yaram ñu ne jig na la kii moom jekk na sa ménage am neex na affaire yooyu noonu léegi nag bu fekkee da la am yaram buy ñëw graisse la léegi graisse bi day ñëw tegu ci kaw da koy muur. d'accord loolu mooy andi difficulté pour boo koy génnee mu xaw a jafe mais amul dara fenn fu muy dem fañ ko teg foog nga koy fekkaat. d'accord demul fenn nit ñi nañ dalal seen xel ci loolu. surtout planning du dem fenn. bi ñu def ci butitu njurukaay bi ba ñu def ci loxo bi moo ci bokk yam ba bu ñu def butitu njurukaay bi tey xëy na peut-être nga defal ko nit. fil bi muy àndal deñ doo ko gis mais bu ñu ko pêché dañ koy jot. donc nit ñi ñoo war a dalal seen xel en âme et conscience xam ni. ku fi jaaxle nga am doom ki fi jaaxle. ci docteur yi lay dem ci sage-femme bi ngay dem. moom mi nga ëmb moom mi nga dénk sa biir juróom-ñeenti weer. mu boole ko yow si stress ak stressu boppam. di ko dund. benn fan ñëw nga war a wasin. yow ngay dund enfer moom mu bëgg la di la sauver. mu indil la sa doom nga téye ko. kooku du la def lu lay lor. leer naa ñi nga wax lu leer naa ñi nga wax parfois aussi nit mën na def planning comme ni nga ko doon expliquer léegi après nga dindi ko am ay retard pour nga ëmbaat. parfois nag durée bi mën na yàgg est-ce que loolu mën nga ma ko expliquer. waa xam nga planning yi dafa am méthode bu nekk dafa am c'est spécifique. ñoom ñëpp ñoo presque ñoo bokk hormones yi ñu leen defaree muy piqûre bi muy brin bi muy comprimé bi ñoom ñëpp ñoo yem bokk hormones yi ñu leen defaree. mais bu ci nekk dafa am effet. comprimé bi soo ko jëlee ñaari façon yi la dañ ne la bu dee ovrette bi la. mën nga gis fóot comme mën nga ñàkk gis fóot. parce que boobu c'est microdosé moo ne dosage bi dafa faible. buñ ne microgynon bi mooy bi ñuy wax lof. boobu am na per yu xonq ci suuf soo ci eggee di nga gis fóot. boobu dañ la wax boo fàttee ki nga même dañ ne la boo koy jël amul sa jëkkër mi ngi fi amul sa jëkkër nekku fi. da ngay naan chaque jour benn fan boo fàttee boo ci sëy mën nga jël grossesse. d'accord bu dee piqûre bi la. ñun dañuy piqûre bàyyi fa yaram bi na muy coppatee nag hormone bi moom moo ko xam. moo tax boobu moo am effet retardé. brin bi soo ko defee. boo dindee amatul garantie dafa nekk bu ñu koy dindi dañ lay wax ne la garantie tuñ la am parce que defatoo planning. bokkatoo si ñuy def planning su fekkee ne da nga bëgg ars boobu demal nga defaat planning parce que boo ci sëyee mën nga jël grossesse. mais seul piqûre bi. moo am effet retardé retour de fécondité retardé. boobu lañ la boo ko bàyyi mën nga dem 6 mois. jëm 1 an. pour nga retourner waa nga gisaat nga def nga fécondaat. mais am na terewul am na ci soucis yooyu yëpp boo ci jëlee am na ci ñoo xamante ne bu ñuy bàyyi même pas 2 mois ñu jël grossesse. d'accord mais effet retardé bi moom mi ngi fi. mu ngi fi waaw ci la bokk. d'accord yenn saa yi tamit dañuy wax ne jigéen bi nga xamante ne amagut doom gisagut tout tànk kooku warta def planning parce que bu defee planning ay chance pour mu am doom day néew. am nga ñun on ne peut pas être juge et vouloir son contraire. tey nit ki nga xamante ne elle est sexuellement active. kooku mi ngi sëy mi ngi def lépp. amul jëkkër mais mi ngi def li ñi am jëkkër yi di def. kooku mënoo koo tere mu def ko. planning bi dañ ko def pour éviter les infanticides tey ñiy ëmb di yàq ëmb. wala ñi am doom di ko rey. xëy na peut-être ce sont des grossesses non désirées. kooku tey boo ko defaloon planning xëy na du ko def parce que kooku mënoo koo aaye mu def li mu bëgg a def. mais su ñëwee sollicité war ko def. da nga ko koy defaral nee naa la planning terewul kenn am doom. de grâce. terewul kenn am doom amul kii loolu na am na doom ak amul doom mais dafa ñëw pour xeex plusieurs choses en même temps benn bi mooy nee naa la dafay xeex ndette yaay ak doom beneen bi dafa ñëw pour sori wante njur mais tamit beneen bi mooy que ni dafa ñëw
pour aussi tamit ki nga xamante ne nii xam na ni moom parce que mënuñ natt nit ki mënuñ juger nit ki viwam la su fekkee ni moom loolu la choisir mieux vaut que mu def planning moo gën muy am leneen loo xam ne du ko neex ba leneen di ko ci fekk donc ki amagul jëkkër su fekkee ni mi ngi dundam mu ñëw def ci planning dañ ko koy defal y a pas d'inconvénient. d'accord moo fàttali leen yéen a ngi seen émission Kër Docteur ñu ci ànd ak Njëmbuli nekk sage-femme d'État poste de santé bu Saara ngeen di ñuy waxtaanee instant bi jamono ji planification familiale avantage yi ci nekk ak inconvénients yi ci nekk ci biir planification familiale est-ce que mën nañoo jàpp ne am na ay inconvénients. waaw am na inconvénient parce que inconvénients yi mooy li ma la wax parce que planification familiale ki ko war a def mooy kan mooy personnel qualifié xëy na léegi sax sant yàlla parce que recrutement yi léegi bu structure boo dem léegi c'est doublé am na infirmier am na sage-femme mais inconvénient bi njëkkoon gis mooy que ni da nga doon dem ci structure doo fa fekk personnel qualifié beneen inconvénient bi mooy que ni actuellement on est en grève dinañ ci dellusiwaat sax incha allah. ok donc pour que nit ki loolu c'est un besoin non satisfait parce que nit ki mu ñëw bëgg benn méthode amu ko c'est un besoin non satisfait te loolu c'est à éviter parce que loolu su amee rek mën na andi mu def grossesse non désirée. dëgg la inconvénient beneen bi mooy que ni coût peut-être que fii c'est pas cher au niveau des postes mais au niveau de certaines structures peut-être que le coût day am problème parce que mooy lan nit ki dina bëgg def du am moyen parce que on est dans une société boo xamante ne dañuy wax santé com parce que même ticket bi ngay jaayee peut-être 500 francs sax am na koo xam ne amu ko donc foofu tamit damay ñaaxaale pour que ni les projets ñu ñëw pour la gratuité pour dimbali population parce que la demande est là. surtout te aussi dañuy gis ne planification familiale ni ko nit ñi doon bañee bu njëkk ba léegi mu ngi am amélioration parce que nit ñi ñu ngi commencer comprendre que ne ndef bi gënul ci ñoom am doom yi ñi am doom à risque gënul ci ñoom mën naa jàpp ne am commencer ngeen ci am satisfaction par rapport ak population bi. bon waaw parce que duñu tàyyi ñun on est là pour la population duñu tàyyi ci population bi parce que ba tey ji la preuve ñoo ngi ni toog di waxtaan ci planification familiale ça fait des années waxoon nañ ci waxaat ci te duñ tàyyi di ci wax parce que on a vu que ni njur mi léegi neexatul njur mi bu naqaree bu neexatul nag ni dafay def loo xam ne da koy aar parce que gis nit yaay muy des ci lalu hôpital di joxe bakkan bàyyi bakkan neexul kenn ñun ñi di ko liggéey sax neexuñu xëy na dañ cee amut pexe ndax yàlla bu soxlaa kenn mënu ci dara mais planification familiale bi nit ñi léegi ñu ngi koy commencer parce que lan la léegi nit ñaa ngi commencer conscient parce que bu njëkk ba tey da ngay toog ak nit ci benn grand place mi ngi def méthode am mu toog di wax man fekkee naa benn jotaay boo xam ne ndaw si man maa ko defal gisuma woon nag dama ko wonoon ginnaaw mu ñëw fekk comme ni xam nga attaayee rek taatu garab yi ku nekk di wax xam nga jigéen ñi rek ku nekk di wax ni bii laa def bee laa def bii laa def bee laa def mu ñëw ne leen ni ko lan bii nga def yée ba dindi ko yow di boo ko dindiwul léegi nga dee léegi nga dee bàyyi ko boobu baaxul poson kese la te pourtant moom la def comprendre bi mu waxee pare mu tourné suñu bët yi tase xamatul lu muy wax mais j'ai pas argumenté parce que man li may liggéey ci sama bureau la dama bàyyi mu jàll après bi ma kiiwee dama ko wax ne ko dama wax rek ne leen bàyyi leen di wax planning bi après j'ai donné la bonne information expliqué leen après moom bi mu ñëwee rendez-vous sama biir bureau ma ne moom en toute sincérité ci laa wax ak moom ma ne ko pourquoi lan la affaire yi lan lay nuru soxor la wala lan la parce que yow mënoo def nga gis ci njëriñ yaa ngi ni am nga temps parce que planification permettre na la tey yaa ngi am vaquer à tes occupations yaa ngi lijjanti sa doom yaa ngi lijjanti sa jëkkër yaa ngi lijjanti sa kër yaa ngi jaayantu di am weccet nga bugg ko xañ keneen yow xam nga ni monde bi nekkatul ni monde boo xam ne da ngay tëdd chaque at nga am doom loolu yow boo ko defee sax ñun ci sa jëmu bopp ñoo leen njëkk xas donc planning bi foofu rek lañ ko utiliser pour que nit ñi mun a am temps mun a amaat toppatoo parce que ki ëmb juróom-ñeenti weer grossesse dafa yàgg trop sax dañoo foog ne 9 mois kese la c'est pas 9 mois 9 mois ngay ànd ak sa ëmb rek di dem nga wasi nga téye doom booboo gën a métti war nga nàmpal doom ji maximum 2 ans muy ñaata 9 mois ak 2 ans ñaata la du 2 ans 9 mois nga soog a feral
léegi yow si biir 2 ans 9 mois yi boo ëmbaatee mu nekk beneen coono dëgg la ci biir après 2 ans net nga ëmbaat balaa xale bi di am 3 ans nga amaat doom ban temps xale bi si boppam du am benn amour maternel parce que amatoo temps surtout boo nekkee koo xam ne sa ëmb dafa metti da ngay jafte doo tala lijjanti jëkkër bu wàccee doo ko tal ndax yow déggoo ñu ne la jigéen wérut boo xëyee ak chaque jour am nga lu lay metti te doom jaa nga feenee mënoo koo lijjanti li mu war a lekk xale ba xiiboon donc yu cher yi ak lépp lu ne ku ne am nga loo boo xëyee war a jël doom ja mu xiiboon nga war a yóbbu hôpital ordonnance war la caa fekk yow sa ordonnance war a ñëw su jàggee sa jëkkër ci boppam mooy découragé donc ñun dañ fee nekk pour sauver des vies dañ fee nekk pour defaraat vie yi couple yi ñëw pour defaraat kër yi pour que nit ñi am harmonie de ménage loolu kese la surtout d'accord dégg nañ li nga wax bu baax parfois nit ki day bëgg def planification familiale mais goro yi mère yi ba tey ñoo ko mënta digérer parce que ñoom liñ jàpp mooy que ne ñoom bu njëkk ba xale bu tollee ci am doom dafa day am doom donc parfois waxtaan yooyu noonu ci biir kër gi dem nañ ba ne bërki démb rek ñu ngi ci doon waxtaan ñu ne seex yi dañoo bëri léegi ñu ne seex yi dina bëri ndax jigéen ñi nangootu ñoo jur léegi doom moom bu waree ñëw te ñëwut day boo amaatee doom day teglantoo loolu est-ce que nekk na loo xamante lu raisonnable la wala ñoom ñoo ko def seen xel yi wala planning taxul kenn am seex li nga seex fa muy amee sax ça n'a rien à voir ak planning parce que yow fa ëmb di amee day fekk planning jeex na fa dëgg la kii tànk mi ngi def planning mënut a ëmb kon kay bu demee ba ëmb seex di fa am c'est pas amul planning jeex na fa vraiment dafa am lu ñuy wax dafa sori maanaam c'est scientifique li ñuy wax ci ovogenèse beeg maanaam nen bi buy xaajaloo am na ay phase yu muy subir ak yooyu noonu foofu la seex du jógee mais fekk fécondation am na ba nen bi am na jot gisee naa ak nenu ko góor gi ñu accouplé ba ëmb taxaw léegi nag am na ay kii yu muy subir transformation yu muy subir foofu noonu nag nen bi day xaajaloo fii demaat fee war a xaajaloo fii xaajaloo boobu nag la si jumeaux yi di ñëwee mais ça n'a rien à voir ak planning taxul kenn seex léegi nag seex xëy na dafa bëri moom macha allah ndax bu njëkk ba mag ñi dañ daan wax diw daf may fayal yaayam lay fayal ak goroom lay fayal ak yooyu noonu mais ça n'a rien à voir ak planning taxul kenn seex peut-être que phénomène boo xamante ni yàlla moo ko indi comme moom mooy joxe doom moom moo fexewaat ba seex mën a bëri léegi planification familiale tamit ndax mën na jur infertilité bon non parce que mënul jur infertilité parce que li nga xamante ni tey nit ki bu amee infertilité mun day planning bi parfois day bokk ci traitement bi d'accord kon mënul nekk cause d'infertilité infertilité li koy nekk c'est autre chose beneen phénomène la boo xamante ne ni xëy na mu ngi koy dundee fekk ni loolu mooy su xëy na nag planning bi day ñëw rek lu ñuy wax naan tombé waral ay gaaf parce que nit ki bu fekkee ni infertilité secondaire la ça veut dire que xëy na amoon na doom def planning après mu bàyyi affaire bi ñëw taxaw c'est parce que tombé moo waral ay gaaf fekk defoon na ko léegi nag kooku day wax ne planning bi la fekk ne du planning bi xëy na planning bi da ci yaa yokk xar mi karaw rek mais fekk ne du moom infertilité soo ko déggee c'est parce que y a une cause qui est là am na lu ko waral xëy na xamu ko woon parce que juróon na day dabe ku yaakaar ne du dabe da lay nax dëgg la dafa nekk feebar buy dabaate nit mun naa am doom toog après affaire bi dal ko mu yem ci benn boobu noonu wala balaa muy amaat mu faju ba sonn am ki nga xam ne nag musul def planning te musul am doom kooku du ko jiñ mu ko planning bi te ñoo yem soit nen yi moo trompe fu mu nen yi di kiiwee moo bouché soit am na beneen anomalie bu fa nekk soit mu nekk ci ferñeent ku góor ki sax lam lay spermatozoïde bi mu lay jox mun na nekk ni sax nekkul de bonne qualité te pourtant góor ñi boo leen waxee dem leen faju ji duñu faju ji pour ñoom daal jigéen rek moo war a feebar en matière de doom ñëpp la concerné ndax doom ji bu juddoo danaan yaay ne papa kon nag nekkul ni ku jigéen kese moom doom nekkul ni ku góor kese moom doom en matière d'infertilité ñaar ñëpp dañoo war a dem saytu ji léegi nag boo fajoo ba soon gisoo leen la ca des danga koy teg ci laaw kun fa yakun nga xam ne moom moo waral lépp mais planning bi terewul kenn am doom d'accord leeral yi leer na nañ par rapport ak réticence yeeg lii yéen ban jéego ngeen ciy dox yéen sage-femme yi pour sensibiliser la population parce que parfois dama naan nit ñi
dinañ bëgg mais ñàkk a xam aussi parce que fooy toog tout le temps nit ñi di wax naan lii nangam ak nangam loolu rek nga mën a jàpp la preuve am na benn paa dañ doon séddale benn ay comprimé paa bi ñu ñëw expliquer ko mu ne moom doomam du naan comprimé boobu parce que comprimé bu ñu ko naanee mooy waral ñu wàññi njur bi et tout mais biñ ko expliquer ba pare moom comprendre na te nangu na jox doomam muy manque de communication yéen nan ngeen di def ba gérer su population boobu. d'accord xam nga Sénégal moom dafa xaw a nekk pays bu xaw a doy waar. parce que on ne cesse de parler sur la communication sur la planification familiale sur la maanaam soo déggee SRMINIA tout ce qui est en rapport avec le couple mère-enfant. donc chaque jour ñu ngi ciy waxtaan parce que on a fii amul projet bu fi ñëwul. te laalu ci PF ci planification familiale. donc communication bi ñu ngi leen di jox de c'est que. gars yi ñoo ko dul utiliser à si sens bi nga xamante ne nii ñëpp dañ koy bëgg. ki bëggul. mënoo koo wax ba mu bëgg. dëgg la mais nag ñun duñu xàddi parce que suñu rôle mooy que ni fexe la ba nga bëgg. yow muy bëggul ki bëgg ba pare. du suñu problème ki bëggul mooy suñu problème. te ki bëggul ni ñu koy defee mooy que ni à chaque fois dañuy waxtaan ak moom. parfois dañuy yabal ay ndaw yaa des relais yaa des bàjjanu gox. xëy na peut-être planification familiale dafa nekk sujet bu xaw a tabou parce que mënoo cee yónni qui que soit mu dem pour mu xam ne kii mi ngi def. parce que dëkk bi mooy xam dafa xaw a doy waar. te nit ki am na noo koy aborder rek. nga créer nga ñàkk nga xañ sa bopp. moo tax parfois ni ñu koy defee mooy que ni si lors des CPN. wala lors des consultations gynécologiques. si la ñuy commencé di wax ak yow surtout wala avortement sax. parce que nit dina def avortement nga def ko counseling. mu bañ te xamul ni avortement nit ki war na toog 6 mois mu soog a jëlaat grossesse. d'accord pour éviter mu répété wu waat. mais à chaque fois dañuy ñaax. parce que loolu moo waral émission rajo yi ñu ciy accepté di ñëw di waxtaan. plaidoyer ñu ngi koy def au niveau des chefs religieux. parce que xëy na peut-être couche boobu moo ñu xawoon na te tuuti. parce que croyance bi la. mais diine may na nit mu planning parce que bu njëkk ba suñu yaay yi. dañ daan am doom dem seen kër parents yi toog fa 2 ans soogay ñëwaat. loolu yëpp ci xeetu planning la. dëgg la kon donc nit ñi nañ leen gën a xalaataat gën a ñaaxaat suñu bopp xam ne lépp lu ñuy def rek pour lu ñu jëmale kanam la. mais nekkul loo xam ne pour lu ñuy lor la. te sensibilisation bi nag duñ ci taay. mais moyen bu munti am ak moyen buñ munti xalaat ak méthode bu ñu war a mën a utiliser. dinañ ko utiliser envers la population pour que ñu adhérer xam ne planning bi ñëwul pour yàqal leen mais dafa ñëw pour dimbali leen. pour defaraat ndax yenn saa yi di ngeen di organiser ay genre kii comme ni ñuy defee calendrier de vaccination jël semaine boo xamante ni rien que pour planification familiale la. non parce que loolu c'est de la dénigration am na ñoo xam dañuy làkkatu. tey boo jëlee ne comme par exemple semaine bi planning kese la. ku ñëw foofu da nga boole woo ci beneen service. ku ñëw toog dañuy wax ni semaine bi plan kon kii planning lay def. dëgg la kii tase ak kii tase xamoo ko. kay dem di waxee xamoo ko ñun suñu service en maternité. chaque jour tous les services sont ouverts. d'accord muy consultation prénatale. muy consultation postnatale. muy planification familiale muy accouchement muy AMU. muy consultation gynécologique lépp lañ boole boo ñëwee toog ci banc bi. boo duggee la ñuy xam li la soxla mais tant que banc bi yaa ngi ci toog. yaa ngi ni toog ñëpp a yem. dëgg la xëy na nag gratuité parfois y avait des projets yoo xam ne ñoom liggéey ak ñoom ñu doon def kii PF ay journée gratuite. journée de gratuité. journée yooyu noonu nag moom suñ ñëwee terewul dañuy continuer feene mais ak ñoom ñu ñooy ànd couplé su ko defee ci même bureau bi la. ñu ñëw ñu liggéey ñu jàppale leen ku bëgg def planning gratuitement nga ñëw def ñu may la. nga dem c'est tout simplement pour que mu accessible rek. mais pour def journée spéciale. semaine spéciale PF kese. non parce que bëgguñu dénigration boobu noonu. PF boobu ndax coût bi dafa cher wala adéquat na ak kii bi. ak coût bi cherul parce que li la lié ak malade bi mooy lan cliente bi sax laay wax. mooy que ni ticket bi lay jënd. su ñëwee en fonction méthode bi mu bëgg nga dem bindal ko mu jënd ko te méthode yi ñu bëgg yëpp am na au niveau structure yi. c'est moins cher. moins cher parce que bu dee planification pilule bi ça coûte plaquette 100 francs. su dee piqûre bi la ça coûte 200 francs. brin bi 500 francs lay jaar
donc nga bu dee pain bi la nga jënd compressé yooyu ñu koy defaree ak gant beeg yooyu noonu. donc ak bu dee appareil bi la appareil bi ngay jënd li muy àndal. donc dara cheru fi. d'accord tout est à la portée de la population. donc l'offre est là bu ngeen demander ñu def ko. xëy na fan yi nag ak li koy gàllankoor rek. foofu loolu mooy doon sama prochaine question sax ndax damay dégg ñu ne PF bi da ngeen nekk en grève ci benn muy lenn loo xam ne muy PF bi grève ci PF donc loolu lu ko waral te mu ngi bëgg a yàgg tamit. ah li ko waral kay xanaa di topp suñu mot d'ordre syndical rek. xam nga nit moom boo lëkkaloo ak benn mouvement benn kii moom. kuréel. lu mu wax rek da nga ciy appliqué. ndax xàccandoo dóorandoo li olof yi di wax naan wat gaal yógoo. dëgg la loolu rek moo ñu tënk mais du leneen mais pour dalal xel yi rek nit ñi xam ne. liñ ciy dégg rumeur yëpp dara amu ci. dañ koo grève rek comme niñ grévé fi ñu toll nii dañoo grève vaccination yi tamit xale yi. dañ koo grève donc pour wax leen ne leen amul dara lu ci bon. rumeur yi daw yi circulé ñu naan ay dafa baaxul moo tax ñu defatuñ ko nangam di wax naan président bi nii wag naa nangam dara amu ci. pourquoi le choix du PF. waa xam nga PF programme la. c'est benn programme la ci ak yeneen. comme ni PV bokk programme. ñun bañ commencé di grève dañoo commencé woon ci rétention d'information. ñuy continuer di continuer amuñu satisfaction ci li ñuy xeex. ñu ne kon léegi boycott des programmes programme bi nag PF ci la bokk. d'accord PF ci la bokk PV ci la bokk programme la mais boobu dañ ne nañ ko teg. en attendant nañ commencé ci PF. ñu dawal PF lu ay weer. gis ni li ñu bëgg amuñ ko ñu dugal ci PV mais yooyu yëpp ay programme la li mu nekk programme rek moo tax ñu boycotté ko. mais taxu parce que tey bu ñu levé woon mot d'ordre bi tey. produit yi ñu fa bàyyi woon boobu ba léegi boo ñëwaatee moom nga fay fekk donc amul dara lu ci bon. nit ñi dañuy wax rek ay rumeurs yi dem la rek. mais planification familiale ñun ñii di ko def. di ko lii duñ dugal yam gis nga tubaab bi. ñun on consomme tout importé. tey tubaab bi bu bëggoon sénégalais kenn du jur. ci ndox mi rek la koy def. dëgg la. ndax amul dara lu sénégalais di jiite fii ni ñuy dundee kon bu ko defoon ci ndox mi rek wala ci mburu bi tey koo xëy tagal ko fonde wala cere ne ko ndékkee ko du ko laal raw man mii ak samay doom ak keneen ak keneen ñun ñëpp ci mburu bi la ñuy sëgg ñun ñëpp ci ndox mi la ñuy naan léegi boo waxee sax ndox ñu ne la eau filtrée da ngaa xam luñ ko filtré moo ma jaaxal kon buñ bëggoon tey jii def nit ki ne réduire la naissance au niveau de l'Afrique ça sera facile donc nit ñi nañ delloo ci seen xel. te xam ne nañ bàyyi ay rumeurs yi ñuy véhiculer di wax. média bi nag léegi réseaux sociaux yàq nañ lépp. parce que léegi balaa ngay wax sax ñu wax la loo xamante ne ay fake news la. léegi ñëpp journaliste lañ sax. waaw léegi ay fake news la li ñuy wax li ñuy wax amu ci dara ñu nekk nag bitim réew ñooy gën a poobar nit ñi. ñooy woo seeni mbokk naa leen bu leen def lii def nañ ci lii def nañ ca laa def nañ ci nële. donc am na loo xamante ne tey su amoon si ñoom lay njëkk a impacté parce que fañ koy defaree ñoom foofu lañ nekk. balaa muy egsi fii ça prendra du temps. donc nañ leen delloo si waat xel yi te xam ni planning bi dañ koo grève rek. xeex nag da ngay utiliser ay armes. yaay xam fuy métti nga dóor fa rek la parce que xeex moom sottante mbalit la rek. xamal lay xëpp waaye bul xam lañ lay xëpp. comme que nag ci nekk di défendre suñu àq ak suñu yelleef la. te comme que pour défendre ko ci foofu lañ mën a jaaree. ci loolu dong la ñuy xeex mais du leneen. d'accord est-ce que aussi depuis que ngeen commencé grève bi mu ngi bëgg a yàgg ndax am na ay impact ci société bi. ah bien sûr parce que planning bi doxul gaa yaa ngi ëmb rek. impact boobu la planning moom bu doxul moom. les grossesses sont là. Actuellement boo duggee ci structure y a plus d'accouchement que leneen y a plus de CPN ba leneen li ngay gis parce que grossesse yi ñu ngi fi. xëy na peut-être ñun coût bi ñu koy defee parce que ñiy def planification ce sont les structures privées. xëy na privé moom nit ki mën na koy imposer ne ko wàññil. li muy defee moom moo ko xam mu am ay prime. donc xëy na peut-être. donc kon privé bi moom ñu planification familiale disponible na. parce que loolu structure privée mi ngi mel ni tey nga ubbi sa boutique di jaay. dëgg la. tey su ma ubbi woon sama clinique privée di liggéey. damay def planning kenn mënu ma ko tere. grève ma grévaanu ma. mais nag la may jaayee su ma neexee ne 2 junni laay jaayee kenn mënu ci dara. xëy na ki bëgg def bëgg na mais amul 2 junni yooyu noonu. dëgg la loolu mooy problème bi. d'accord planification familiale ak li tax ngeen jël ko mot d'ordre grève parce que code moo ko waxee nee na ma nañ leeral li nga xamante ni moo nekk ci ginnaaw planification mooy rumeur yi nga doon wax léegi. am na importance bu mag instant bi ndax li tax ngeen def ko arme di ko xeexee ça veut dire que am na
kii est-ce que mënuñoo jàpp ne parfois tolérance war na ci mën a am. donc tolérance dafay am xam nga lu tax. parce que ñun buñ grévé santé mooy corps bi nga xam ne dafa bëri yërmande. dañuy grévé waaye dañuy gérer respect kii service minimum. tey jii kii ñëw di accoucher duñ ko wax ne ko dañoo grève. dañ lay accoucher. tey kii ñëw def avortement dañ koy aspirer parce que service minimum la kii sañe mënoo koo bàyyi. tey kii nga xamante ne ni par exemple boo ko bàyyi leer na leen mu def grossesse boo xam ne mën na ko yóbbu mën na ko gàllankoor ëllëg. doo ko bàyyi. parce que y a un service minimum ki nga xam ne da nga ñëw da nga waat ne yow da ngay aar dox ci li société bi bëgg dimbali société dimbali askan bi. doo bàyyi di seetaan askan bi di loru. y a un service minimum. service minimum bi ce sont les cas d'urgence. léegi nag ñooñu ñu ngi leen di defal mais ñi nga xamante ne nag moom. dañoo ñëw nii rek ay rendez-vous ay kii amuñ benn problème. là on gère pas. dañoo nekk mot d'ordre de grève dañ koy observer. mais ki nga xamante ni moom wala ki nga xam ne dafa def. mu indi ko ay gàllankoor. di ko indi ay yeneen feebar. ba mu sentir ci ne moom xëy na planning bi mi ngi koy def nii te effectivement c'est lié à la méthode. da nga koy dindi. surtout saignement bi bokk na lu sonal lool. saignement bi moom buñ ko fajee. fajaat arrêté wul dañuy dindi parce que nit ki c'est pas intéressant mu def planning. mu koy andil jàngoro. parce que saignement bu yàggee anémie la koy andil. te anémie c'est une maladie la boo xam ne c'est redoutable. c'est redoutable donc loolu bu amee saignement boobu bu amee. dañuy dindi dem après nag nga seet sa beneen méthode bi ngay def bi nga xam ne moo gën a favorable. d'accord yenn saa yi aussi dañuy dégg ne am na planification yoo xamante ni naturellement la ndax yéen jéem ngeen a def lëkkaloo par rapport ak ça. naturellement comme par exemple. yoo xamante ni comme garabu olof yi allié traditionnel bi ak médecine bi ndax da ngeen koy def wala. xam nga ñun moom duñ ko bañ. excuse duñ ko bañ. mais dafa fekk ne le taux d'échec si loolu noonu. tradipraticien dafa élevé. parce que méthode yu bëri la gars yi di utiliser. loolu ñu ngi koy wax mais après xam nga lu ñuy mujjee. su mboo sañu rongañ ju jooy parce que la leen cay fekk du leen neex. mooy ëmb moo leen cay fekk. méthode daal soo bëggee dégg dëgg. planification familiale tegal na la yii ñoo am. soo bëggee def planning ñëwal jël yooyu. leneen nag loo def la ca fekk. xamal ni yow yaa ko sabablu. parce que amul beneen méthode naturelle wax nañ la ko. nee nañ la am na collier. am na méthode de l'allaitement maternel et de l'aménorrhée mooy ki nga xam ne day nàmpal doomam ci juróom benn weer. collier bi moom dama koy dégg mais comprendre ma ko lan mooy collier. collier. xaaral ma joxe numéro bi mbokk auditeurs yi képp ku nga xamante ni am nga question boo bëgg a laaj sunu sage-femme d'état bi mën nga ñëw woo ci 33 941 03 73 ok. donc collier. 33 941 03 73. mooy buumu jokkoo bi. collier soo ko déggee. comme collier comme caq. comme peru peme la rek. dañoo def collier bi. allo ñu déglu ko allo oui tur bi naka la ak fooy woote kooku daa mel ni dem na ñu taaxarlu xaaraat keneen oui docteur. comme collier ni nga ko déggee caq la caq bu ñu def ay per. per bi njëkk ci per yi per bu xonk la. d'accord après ñu def ci juróom-ñaari per yu marron. après mu am benn per bu après mu am juróom-ñaari per yu marron. am fukki per ak ñaar yu weex. après mu amaat juróom-ñaari. allo. salaamaaleykum. maaleykum salaam tur bi naka la ak fooy woote. ñoo ngi fe rek ñu ci jàmm bu baax. tur bi naka la. ma ne tur bi dañ koy leb. ah da nga koy leb d'accord lebal nañ la ko. mais j'espère que dañ ci am ay jàng yi ñu ci am yu néew rek. ci planning familial boobu ngeen di expliqué ñoo gis en général da ci ëpp. jigéen ñi dañ ci am problème parce que li tax mu wax loolu la. gis naa ko dal na ma sax laay mën a wax. ñu gis ne en général ku ko ci def boo ëmbee da ngay am problème sa biir ëmb. ñu dem ba sa ëmb nga commencé di saigner. ñu gis ne boo demee ba ëmb mënatoo ëmb sax opération sax xëy na ci. da ngay dikk ba 300 et quelques mille man gis naa fu mu ko def sama xarit benn bakkan. ñu gis au contraire parce que mag ñi bu njëkk dañ daan juru koy jurukaay jeex duñ am benn problème parce que dégg naa ngeen wax ko léegi.
mais léegi bu ci yooyu amee ba léegi daal gis naa ne wér-gi-yaramu doomu aadama bi dafa xaw a faible de trop. d'accord. ma doon wax ndax ñoom ci seen bopp. mënuñu am beneen préposition boo xamante ne dina au contraire comme bii parce que bii moom gis naa ci ay conséquences yu grave. d'accord waaw docteur sage-femme mu ngi lay déglu bu baax. waaw dina tontu ci sa laaj incha allah. jërëjëf tontu ko. d'accord yaa ngi wax par allo oui. allo salaamaaleykum. maaleykum salaam. tur bi naka la ak fooy woote. man la Aïssata Diallo. Aïssata Diallo. waaw. d'accord Aïssata ñu ngi lay déglu. ñu seen sage-femme boobu ñoo bokk di liggéey ci poste de santé Saara dégg nañ ci bi. D'accord macha allah. koy ñaanal yàlla rek lu mu bëgg li moom moo ko xam yàlla na ko yàlla defal. amiin yaa rabbi amiin. personnel am yëpp ñu ci ginnaawam di ko ci tenir. kontaan nañu bu baax. merci. ok on merci est beaucoup Aïssata. ensemble merci donc comme waa ji li mu wax. donc xam nga sànq xaw nañ ci broché tuuti si loolu. parce que nee naa la su nit demee ba ëmb. planning amatu fa impact. planning li muy agir nit mënu faa jëlee ëmb. léegi nag bu ñu bëggee comparer mag ñu njëkk yi ak léegi yi. du benn. benn dundin bi du benn. lekkin gi du benn. comportement yi du benn. léegi xale léegi yi ñoo gën a fragile magu démb yi. te lépp lu ñuy def rek ci loolu la ci. alimentation da cee am solo. on ne mange pas bien. li ñuy lekk c'est pas riche c'est pas équilibré. soo gisee léegi y a plus de grossesse pathologique. que bu njëkk ba xëy na peut-être que li am léegi amul woon bu njëkk ba. li am léegi ça n'a rien à voir ak planning. dëgg la nit ñi nañ dama bëgg nit ñi dalal seen xel. d'accord te ñu bàyyi nit bu defee dara rek xam nga tey su ma deful planning am problème kenn du wax planning. mais le fait que nga laal ko rek. lu la ñëw rek da nga naan planning bi la. d'accord allo. danga naan planning bi la. donc waa ji maa ngi koy wax ni ko xëy na. jabaram amoon na ay wala ki dund. y avait des complications parce que grossesse moom 9 mois. on attend toujours boo fekkee ne war nga am 100 femmes. allo. allo. tur bi naka la. man la Khadijatou. sama doom Khadijatou kon ma bàyyi la ak docteur. Khadi noo def. maa ngi fi. yaa ngi si jàmm. waa. ça va. merci. nag maa ngi kontaan ci émission bi. waaw merci. allo. allo oui. waaw Khoudia. waaw Tadjambu. noo def. maa ngi fi. kontaan naa merci beaucoup dégg ngeen. waaw. ok allo allo oui. kooku la jëmm man la may def. waa yéen ci loo ne. kontaan nañ émission bi trop macha allah. merci. dégg nañ daal sa femme bu baax a ngi nii daal. macha allah ñoo ko bokk. yal na la yàlla defal jàmm. allahumma amiin allahumma amiin. allo. allo. man la sa yaay. yaa Ali. lii de Bousso. kaka. lii na ngeen def. ñu ngi fi rek. yéen a ngi si jàmm. alhamdulilah ñu ngi sant. man de kontaan naa bu baax. jërëjëf ñoo ko bokk. nuyul ma ndaw soosu nga nekkal. jërëjëf maa ngi lay fay bu baax yaay boobu. fu ngeen bëgg a yegg yal na leen fa yàlla yeggal. allahumma amiin. kontaan naa ci émission bi. jërëjëf jërë ngeen jëf. ok jërëjëf. jërëjëf sunu yaay ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. moom kii woote léegi jàpp na ne grossesse yi nga xamante ni instant bi métti grossesse planification moo ko waral. dama bëgg mu dalal xel rek. te xam ne. li ko xëy na kooku lim dund. ça n'a rien à voir ak planning. parce que nit su demee ba jël grossesse rek. waxu planning amatu fa wàll. maa bëgg ñu xam ne. grossesse fu mu taxaw rek planning jeex na fa. dëgg la. donc planning mënul jeex ba pare ba nga jël grossesse planning ñëwaat di agir. dëgg la donc dafa fekk ni rek. yaa boo amee 100 femmes yi ngay suivre. jàppal ne les 20 femmes. xaaral su ñoom ñu am complication. d'accord parce que ce sont les complications dafa bokk ci suñu dund. dañ koy xaar parce que mënoo suivre ay femmes pendant une année. nga def sa synthèse te mënoo gis ne y a des complications. y a des complications mineures da nga koy gérer. yeneen yi bu la ëppee loxo nga jàllale. mais mënoo taxaw ne lépp rek complication bu ñëw rek c'est lié à la planification familiale. leer na naa ñu j'espère que ki ñu doon woonoo dégg na bu baax leerale ñu continuer waat tuuti ci collier bi. donc collier bi waxoon naa leen la per bu njëkk bi bu xonk la. juróom-ñaari per bu marron. après nga am fukki per ak ñaar yu weex. après nga amaat juróom-ñaari per yu marron nga am benn per bu noir. après ñu tëjee ko ak ay per yu marron.
d'accord per bu xonk bi xam nga lan lay signifier mooy premier jour bi ngay njëkk a gis règle d'accord soo ko gisee moom ngay jël am na benn anneau bu ndaw bu muy àndal nga jël anneau bi teg ko ci per bu xonk bi d'accord léegi da ngay ut benn pont boo ko lonk fenn comme porte manteau rek nga teg ko fa les premiers jours bi nga njëkk a gis rek nga teg ko ci per bu xonk bi anneau bi léegi si ëllëg sa boo xëyee da ngay xëcc soo gisee ñu ne la def nañ ci juróom-ñaari per yu marron ça veut dire que règle warul dépasser juróom-ñaari fan règle bu dépassé juróom-ñaari fan rek yaa problème léegi juróom-ñaari fan yooyu noonu si weesoo si biir juróom-ñaari fan bi règle bi mun na arrêté si juróom-ñaari fan yooyu noonu si biir normalement nit ki règle am war na jeex su juróom-ñaari fan yooyu su paree am ndax naa la am na fukki per ak ñaar terewul nag chaque jour day xëcc mu gis ak mu ñàkk gis day xëcc su fukki per ak ñaar yooyu noonu yu weex yi mooy que ni taux de fécondité am dafa élevé maanaam chance su jël ëmbam dafa élevé bu ci sëyee mun na jël ëmb d'accord léegi nag moo tax dañuy wax ni foofu abstinence moo tax méthode boobu noonu dafa laaj ñu waxtaan seeg sa jëkkër parce que góor nga nekk ak moom muy sa jëkkër nga leew ko doomu fukki fan ak ñaar nga aay ko sa bopp te xamul lan la day andi problème dëgg la te ñun doxuñu si daraay problème moo tax day toog ñu expliquer loolu bu ko nangoo mu jël bu ko nanguwul mu bàyyi fukki fan ak ñaar abstinence su fukki fan ak ñaar yi weesoo mu ñëwaat ci juróom-ñaari ci per yu marron yi dañuy wax ni foofu noonu mun na sëy parce que chance su jël ëmbam bëriwut bu egsee si per bu ñuul bi foofu te gisaatul règle dañuy wax ni kii elle est éligible pour mu jël méthode bi parce que méthode bi ki cycle am court moomu ko ki cycle am long moomu ko ki nga xam ne cycle am dafa inférieur à 26 jours bokkul ki cycle am supérieur à 31 jours bokkul loolu mooy cycle bu court ak cycle bu long. d'accord kon su ma déggee li nga wax bu baax genre pratique lay doon foofu la planning bi di yem mais wala bu ngeen defee test boobu ba pare après day ñëw ñu defal ko dara loo xam ne ci biir yaramam. non loolu méthode naturelle la amul dara lu muy jël loolu mooy xeet bi. xam fii la war a sëyee fii la warut a sëyee. d'accord. léegi nag si kaw loolu. yow da ngay xam sa cycle ndax boo gisee balaa ngay gisaat. man ëpp na ñaar fukki fan ak juróom benn wala ëpp na fanweeru fan ak benn. léegi bu fekkee ne mat na ñaar fukki fan ak juróom benn. nga ne bii mun naa kaa jël. su fekkee mat na ëppul fanweeru fan ak benn nga ne bii mun naa kaa jël mais bu yeesee ñaar fukki fan ak juróom benn wala mu jëli fanweeru fan ak benn yow xamal ni bokkoo. d'accord loolu man mii maa ko doog a dégg c'est la première fois ma dégg. moo tax nag ki ko war a jël mooy kii nga xam ne jàng na am na benn niveau bi. d'accord parce que mënoo koo jox nit ki parce que bu demee mun na jaxase. te kon boobaa day wax ni waxuñ ma lu leer xam nga sénégalais moom li ko arrangé wu rek mu këpp ko sage-femme ba. dëgg la moo tax. dëgg la te day laaj aussi nit ki attentif parce que loo ci fàtte rek. am nga yittee léegi nit ñi dañoo stressé wu. dañoo stressé yitteeg jamono dafa doy waar tey mun ngaa xëy nekk ci sa ak occupation ba doo xëcc. nga ñëw fekk 3e jour la nga xëcc 2e jour. donc moo tax lépp dafa laaj teewlu. lépp lu ñuy def ci àdduna teewlu da cee am solo. lépp lu ñuy def ci àdduna xel mu dal da cee am solo. lépp lu ñuy def ci àdduna bëgg ko dafay am solo. d'accord est-ce que méthode boobu nit ñi dañ koy faral di jël. am na mais bëriwul. vraiment. am na waaye bëriwul de. dëgg la. bëriwul de. dëgg la léegi tey ñu yegg ci suñu cëppaandawu émission en tant que sage-femme yan jafe-jafe ngeen ni faral di jànkuwanteel. ñun en tant que sage-femme ci suñu pratique li ñuy jànkuwanteel mooy à Kaolack. ñun problème logement lañ am. parce que ñun dañuy visite dañuy accoucher mais logé wuñ. tey kiy logé wul tey am na koo xam ne bëgg na def planning bëggul dajeek nit ñi. parce que day làkkatu. kooku day xaar bu suuf sedd mu bëgg ñëw ci sage-femme bi. sage-femme bi am na heure bu logé wul bu 5 heures jotee day ñibbi. kon kooku day am problème pour mu def ko. te kooku bu toogee defu ko mun na dem juri leneen. mu def grossesse non désirée. wa ilaa mu dem lijjantee ko feneen foo xamante ne ni di nga ko de coût bi dina lijjanti ba sonn. dëgg la donc ñun problème majeur bi ñuy am fii nii. mooy problème de logement. parce que Kaolack zone urbaine. problème boobu lañ am. xëy na peut-être y a certains postes yoo xam ne xëy na am nañ logement. mais y a certaines structures yoo xamante ne ba tey logement sage-femme bi day am problème. dëgg la parce que bu ñu wàccee dañuy ñibbi. te ki nga xam ne yaa ko visite 9 mois. mu lay gis
heure bu amee lu ko métti wala bu amee lu ko naqari wala amee lu ko jaaxal ci yow lay ñëw yow fekk la fa su bu wasin bi jotee day ñaan yàlla fekk la fa parce que ci yow la am yow la wóolu yow la bëgg nga assister ko su loolu amul rek day waral bu wasin bi jotee mu dem feneen donc pour que commune de Kaolack mairie de Kaolack les autorités politiques les personnes ressources yi ñuy déglu di ñuy dégg nañu dimbali ci loolu c'est un facteur boo xamante ne nii daf ñu sonal trop parce que nit li ngay liggéey bëgg nga ci résultat te boo am na yenn yi boo ko bu amul rek doo mën a am résultat loolu mooy suñu problème majeur si loolu à part loolu di wax ni nit ñi nañuy fréquenter structures yi parce que fii Kaolack li ñu am na zone yoo xam ne amuñ ko quartier boo dem am na poste de santé donc bu li ngay jógee Ndargu Ndaw di dem ba Kasnack wala ngay jógee Betuwaar di dem ba Kasnack wala du jógee Mérina di ñëw ba Saara te Saara am fa li nekk Saara moo nekk Mérina li nekk Mérina moo nekk abattoir te ñun ñëpp ñoo nekk benn bopp lañ kenn mënu ñoo xar ñaar ñooy bokk di defandoo formation ñooy bokk di defandoo réunion ñooy bokk toog di waxtaan kon confiance bi ngay am ci man am ko ci kooku nga utiliser ko parce que poste bi ñu ko ubbee say doomu gox ñoo fay liggéey xaalis ba nga fay andi moom la ñuy jëlaat di leen fay kon utiliser ko ndax ñooñu mën cee bénéficier bu dul loolu goxu jàmbur ngay dem enrichir donc nañ leen utiliser suñu poste yi ku nekk fa nga dëkk nga yem fa su ko defee mu affaire yi jëm kanam daal. d'accord j'espère que autorités yi dégg nañ la bu baax a baax te message bi dinañ ko jàllale incha allah boo amoon benn message booy lancé patients yi lan lay doon. mooy que ni patients yi damaa bëgg ñu gën a dalalaat seen xel. te xam ne ñun ak ñoom ñoo ànd ñun ak ñoom parce que ñun on ñuy compatir ci seen i douleur. dañuy compatir ci seen lépp parce que tey jii mënoo suivre malade. mu am lu ko métti te yow doo stressé wu ñun tout le temps ci stressé ñuy dund. parce que malade bi ñëw pour accoucher yaa ngi ñaan yàlla mu mucc ak jàmm boo ko waxee boo ko waxul yaa ngi koy ñaan. même bu fekkee ne ñëw na sax nga parce que lu tax da ngay dalal xelam parce que da ngay ree kaf ak moom foo ak moom pour mu mun a dal parce que mu dindi stress bi. parce que feebar yu bari fii stress bi mooy base lépp. donc nañ leen dalalal seen xel te xam ne ñun ak ñoom ñoo far ñun ñoom lañ fi nekkal. parce que nit bu bàyyee fameem ginnaaw ñëw toog fii daw ay kilomètres ñëw di liggéey. parce que gox bi moo ko itteel ñun kenn mënatuñoo génnee Kaolack. dëgg la buñ fi juddoowul yaroowuñ fi it am nañ fi xëy na luñ fi yàlla may loo xam ne nit juddoo na fi màggee fi yaroo ko fi te amu ko fi. donc ñun dañuy santaat yàlla di wax population bi on est là pour vous. loolu ngay am lu leen jaaxal ci muy matière en matière de maternité SR. ñëw leen on est disponible. bañ nañ ko ba carnet yi léegi suñu numéro de téléphone yi ñu ngi ci. heure boo leen ñu oowee on est joignable 24 heures sur 24. tey postes yi boo leen demee les postes dañuy am garde lu leen ci jaaxal on travaille en parfaite collaboration avec les infirmiers chefs de poste donc lu leen jaaxal lañ ñuy woo te buñ ñu woowee liñ ci war a def dinañ ko def bu neexee yàlla. d'accord lan mooy sa mot de la fin. sama mot de la fin mooy maa ngi leen di gërëm yéen waa Jafala international parce que yéen a ngi dox ci lu saxal luy dimbale askan bi. parce que peut-être que lii nii ngi am ba ñu mën a éclaircir ñi di leen dégg muy leer ci seen bopp. c'était pas évident. di leen jaajëfal. di jox mention spéciale sama coordinatrice SR Koduyum. moom mi nga xam ni du sonn. du tàyyi dama koy faral di wax ne ko yow yàlla ci boppam moo la defar. wallaahi du sonn du tàyyi du daw du damm. lépp luy jëmale sage-femme kanam rek mi ngi ciy dox. donc maa ngi nuyu sama naataangoo sage-femme yi. di nuyu sama partenaires yi di sama suñu ICP yi nga xamante ne ñoo ñu jëmmal. di nuyu sama ñaari waajur yi nga xamante ne tey lu ma doon ñoom la. di gërëm sama dëkkandoo yi ma doon woo nga xam ne tey lu ma mun ñoom la. tey su may dem xalaatuma fu may bàyyi njaboot ñoom la. mooy famille Diallo bu nekk à Saara Ndiougaari ak la famille Ka. di leen jox mention spéciale sama yaay jooju ñuy wax Adama Ka. ndax sama doom bi ba mu juddoo ba tey séeréem boobu moom moo koy boot muy seen jiili. macha allah moo koy boot ci ginnaawam. moo ko defal lépp ba tey seen jiilee ngi noonu di waaj a fête 6 ans. donc moom yàlla na fi toog ba seen jiili di ko jox biye Màkka muy ziyaare Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te mbébét bu ma ñaan la te yàlla na ko yàlla def. famille boobu nag mënu ma leen a fay. mention spéciale di nuyu sama waa poste yëpp. xale yi nga xam ne ñoo ma jox cër. bëggal ma seen bopp. fu ma dem bu ma absenté benn fan sax ñu ooma taa jëmb foo nekk. duñu bu ñuy def taa jëmb nii la ñuy defee kon nag yàlla may jàmm. yàlla yokkuñu sutura. te musal ñu ci seytaane.
di ko jaajëfal bu baax madame Jëmbuli nekk sage-femme poste de santé bu Saara Ndiougaari di leen jaajëfal yéen tamit ci si teewlu bi di jaajëfal bu baax mention spéciale Codou Youm vraiment moom day jàpp ci émission bi bu baax dama koy woo rek ne ko invité laa soxla te dina def këntulaay kàttanam ba jox ma invité di leen jaajëfal bu baax mu nekkoon seen émission Kër Docteur ñu doon waxtaanee tey planification familiale inconvénients yi ci nekk ak avantages yi ci nekk ki nekkoon ci présentation bi di Fatou Kiné Sow Thiam feggoo woon ceeg Amadou Diallo ci partie technique bi di leen jox dig daje beneen samedi ci beneen thème ak beneen docteur jaa ngeen jëf. te ngeen aar seen bakkan ci jàngoro yi di leen aar seen bakkan ci jàngoro yi di leen aar seen njaboot